mu ne sa mboolem cër yi na nga ko woorloo cër yooyu yëpp nag soo ko woorlooxee dégg nga mooy lan mooy tarbiya bi nga xamante ne yaa ngi koy tarbiya nga jëm ci yàlla dégg nga ginnaaw bi nga demee nag ba am wusuulu nga am fatu su boobaa dootoo dégg lu duhut yàlla ci kawnu gi yaa ngi dégg su boobaa dootoo gis itam lu duhut yàlla melo bu mën a taxaw sa kanam rek dégg nga yàlla la dégg nga dootoo mën a wax itam lu duhut yàlla dégg nga dootoo mën a téye dootoo mën a laal lu duhut yàlla dootoo mën a dox ci lu dul ci kaw yàlla yaa ngi dégg waaye dara du dugg sa biir lu duhut yàlla dégg nga dara du dugg ci sa pëy dégg nga mooy sa awra lu duhut yàlla dégg nga mu ne loolu nag la hadisul qudsi bi doon junju mooy li yàlla di wax ne la yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafil xayri ba ni hadis bi jeexee kon da nga gis ne mu ngi lay jàngal ndeke yàlla li mu wax ne jaam bi du dañ di def ay nawaafil xayri di sàkku jege ma loolu mooy kooru xawaas yi maanaam xawaas yi mooy nitu xaas yi nga xam ne borom yi jagle leen yàlla jagle na leen loolu mooy seen koor mu ne ñooñu nag dinañ dem ba mboolem seen cër yi dégg nga dina nekk yàlla dégg nga te muy jëfee itam yàlla su boobaa nag jaam boobu dégg nga yàlla daf koy bëgg su ko yàlla bëggee daf koy doon su boobaa nekk na noppam nekk na ay bëtam nekk na léppam waaye loolu lan moo la koy may koor moo la koy may dégg nga waaye ban koor dellul ci koor gi nga xam ne moom la la bàyyi doon jàngal ba mu wax ne saari man waslal gawaani wa atazil zikral agaani warmi bil biidil hisaani wasla maxtuma dinaani wal malaahi wal magaani min kiraanin aw mabaanin kulladi wayka saraabun wabqi ruuxan lil maani bàyyi mu naan dëddul bàyyil xale yu jigéen yi bàyyil jongoma yi yaa ngi dégg berul woy yu neex yi musique ak yu demee noonu bàyyi ne na nga ko beru dégg nga na nga sànni ñi nga xamante ne dañoo rafet woy weex yu rafet yi dégg nga moo xam jongoma yi moo xam yeneen ak yeneen dégg nga na nga ko sànni bàyyi ko dégg nga na nga moytandiku itam lépp loo xam ne dañ koo kasteeg mandité dégg nga na nga ko moytandiku mu teg ci ne moytandiku leen fowukaay yi dégg nga place yi nga xamante ne dañ fay foye dégg nga moo xam sabar la moo xam dancing la moo xam dégg nga fu mu mën a doon foo xam ne foyekaay la bàyyi mu ne na nga ko bàyyi dégg nga ak woy yi naan la yaay diw yaay doomu diw di la xalamal ngay yaanu dégg nga loolu yëpp bàyyi mu ne ngel la na nga ko moytu dégg nga mu teg ci ne kullazi lii ma la limal yëpp toskare ñeel na ko dégg nga woyka toskare ñeel na ko dégg nga saraabun nju nax kese la waaye lan nga sàkku mooy ruuxul maani na nga sàkku ruuxul maani loolu nag mooy koor dañuy wax ne na nga woor sa mboolem cëriñ dégg nga bul xool lu la daganut bul déglu lu daganut bul dugal ñam ci sa gémmiñ bul sëyee sa awra yaa ngi dégg ak mbooleem sa làmmiñ bu ci wax loo xam ne ay fen la wala luy jaxase la yooyu yëpp na nga ko woorloo su boobaa dangay gis ne yow zaahiru koor loolu la waaye loolu yëpp nga gis ne koor gi jaamu yàlla la waaye yaa ngi ci wut benn bis boo xam ne bis bu riche la bis bu màgg la te benn guddi la mooy lan mooy laylatul qadri moom la yàlla di wax ci alquran inna anzalnaahu ñun ñoo ko wàccee moom alquran fii laylatul qadri dégg nga ci laylatul qadri ci guddi kàttan googu wa ma adraka waaye lan moo la xamal yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa laylatul qadri lan mooy laylatul qadri nga gis ne kon Baay radiyallahu anhu moom itam bi mu ñëwee ci kooru xaas yi dégg nga tere na dégg nga cër yi dégg nga bàyyi leen lépp loo xamante ne bakkan la ci gàttal lépp loo xam ne bakkan la te daf lay jëmee ci nga fàtte yàlla ngel la yow nopp na nga ko bàyyi yow bët na nga ko bàyyi yow làmmiñ na nga ko bàyyi yow loxo na nga ko bàyyi yow biir na nga ko bàyyi waaye yow awra itam na nga ko bàyyi yéen ñëpp nag su ngeen ko bàyyee léegi nag mu mel ne dañoo laaj bàyyi waaw cër yëpp bàyyoo la nga leen li nga xamante ne moom lañ doon dundee ci bakkan waaye bakkan boo xamante ne itam daf leen di digal lu bon mooy am nafsu amaaratu bi suu i léegi nag noo leen di def dégg nga bàyyi teg la ci yoonu zikar tudd yàlla dégg nga mu teg la ci bakkan bi nga xam ne moom la alquran di wax ne yaa ayyatu nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki léegi na nga dellu sa borom radiyatan mardiya nga nekk ku ñu gërëm borom ngërëmade su boobaa nag foofu lu tax ngay sàkku loolu yaa ngi dégg ngir lan ngir am laylatul qadri waaye laylatul qadri bi ci yow aarif yow mi nga xam ne yaa ngi tere sa cër yi lépp luy bànneex lépp luy bakkan nga rey bakkan bi dégg nga nar leen delloo yàlla
te loolu la alquran wax ne faqtulu anfusakum zalikum xayrun lakum inda bariikum loolu moo tax bàyyi di wax ne dégg nga wabqi ruhan lil maani na nga sàkk ruhul maan da ngay gis ne mboolem li tax ngay def loolu ngay tey cër yi loolu dégg nga dara taxul lu dul sàkk ruhul maani léegi nag ruhul maani boobu moom mooy sa laylatul qadri yow mi nga xamante ne yaa ngi soobu pour jëm ci yàlla dégg nga moo tax mu ne mu ngi dénk wa ala haza mu ne ci loolu nag awsa ci la doon digal moom Baay awsa al cheikhu maanaam sëriñ bi moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu moom la doon digal li ashaabi yi sahabaami bi haza al hadis ci hadis boobu nga xam ne hadisu qudsi la dégg nga mu ne suumu na ngeen woor li ru'yati yi ngir gis ko suumu woor leen li ru'yati yi ngir gis yàlla dégg nga mooy dëddu leen lépp lu dul yàlla ngir gis yàlla wa afturu waaye dog leen li ru'yati yi yaa ngi dégg waaye ngir gis yàlla itam asawmu mu indi foofu koor wal fitra ak dog wa ru'yatu ak gis fal ilmu mu ne xam-xam bi nag yu dawwiru mu ngi wëndeelu bi ku uusihi yaa ngi dégg ci ay kaasam fii miidaani haadihi salaasa ci dégg nga ñetti réew yi wala ci ñetti aalam yi wala ci ñetti diiwaan yi dégg nga ñetti diiwaan yooyu nag mooy lan mooy ak sawmu ak fitratu yaa ngi dégg ak ru'yatu maanaam woor ak dog ak gis dégg nga mu ne as-sawmu fannaa'un wal fitru wal fitra baqaa'un mu ne koor mooy fannaawu waaye dog dégg nga moom mooy baqaawu koor mooy fannaawu waaye dog moom mooy baqaawu wa ru'yatu gis nag shuhudun mooy nga seede dégg nga aw taqul wala nga ne asawmu maanaam koor jam'un mooy dajale wa fitra dégg nga dog farqun mooy nga tas yaa ngi dégg ginnaaw bi nga jëmee ci yàlla dégg nga lan moo la war mooy nga dajale dégg nga awaalimi soo dajalee mboolem aalami su boobaa ci ngay mën a gisee yàlla foofu nag la bàyyi doon wax ne fal asmaa'u wal awsaafu wal kawnu jumlatan haqiqatu aynu zaatin Ceerno radiyallahu anhu mu ne loolu mooy dégg nga koor moo tax mu ne aw taqul wala nga ne asawmu koor jam'un mooy nga dajale wal fitru dog dégg nga farqun mooy nga tas nag mooy nga baqaawu gis fii dégg nga mboole mbindeef yi waaye mbindeef yooyu su boobaa lan lay doon dafay nekk feeñuwaayu melo yàlla yi ak turu yàlla yi dégg nga loolu moom mooy dog aw taqul wala nga ne asawmu koor qabdun moom mooy qabdu dégg nga qabdu mooy loo xamante ne dañ koo bank yaa ngi dégg comme ni ngay lemee dégg nga malaanu wasifa yaa ngi dégg boo ko tàllalee loolu lañ tuddee bastu yaa ngi dégg wala ni ngay lemee basan dégg nga tàllal ko loolu lañ tuddee bastu lem bi mooy qabdu tàllal bi moom mooy bastu mu ne koor mooy qabdu waaye fitra bi moom mooy bastu dégg nga aw taqul wala nga ne asawmu koor sukurun mooy mandité wal fitra dégg nga dog nag saxwun mooy mandi bu wuri yaa ngi dégg aw taqul wala nga ne asawmu koor jalaalun mooy jalaal wal fitra waaye dog itam jamaalun mooy jamaal wala yazaalu du dañ as-saa'imu dégg nga ku woor ki al aarifu ñi nga xamante ne ko maanaam woorkat la waaye aarifu billaahi la itam yaxuudu dégg nga muy wëndeelu fi dawaa'iril awhaami dégg nga ci daayiraay ngëlmande yooyu noonu bi haadihil xaalaati ci yooyu xaal asaafiya yu sell dégg nga wu yar mi naasutul mulki fi bisaatir malakutir rahman mu jël nag alamu naasut ginnaaw bi nga nekk di wër ci yooyu awaalim nga xamante ne ay daayira ngëlmande la dégg nga da ngay jël naasut dégg nga naasut bi nga xam ne mooy naasutu mulki yaa ngi dégg mulku mu ngi ci alamu naasut mu ne su boobaa nga sànni ko dëxëñ ko rek nga sànni ko ci bisaatu malakutu rahman dégg nga ci malakutu rahman dégg nga loolu ay pays la yoo xam ne pays yàlla la dégg nga yàlla moo ko organisé ngir nit ñi mën a xam yaa ngi dégg escale yi nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def ni mu jóge ko woon ci yàlla ba ni mu feeñee fii ci alamu naasuut mooy pays nit ñi ba ni mu feeñee ci nit ñi moo tax mu ne mu jël naasuut mu sànni ko yaa ngi dégg ci malakut fii nag Ceerno mu ngi jóge ko ci pays nit ñi waaye mu ngi dellu ci pays yàlla bi boo jóge ko ci pays nit ñi mooy naasuut dégg nga boo génnee naasuut pays bi ngay njëkk a jot nga bi nga ci njëkk a teg moom mooy malakut moo tax mu ne nga jël naasuut nag yaa ngi dégg nga sànni ko ci biir malakut mboolem naasuut yeetu nga sànni ko ci biir malakut mu ne su boobaa wal mulku wal malakutu jumlatan fi buqaati jabarut mu ne nga jëlaat ba tey mulku yaa ngi dégg ak malakut dégg nga lépp nga sànniwaat ko itam ci pàkk dégg nga jabarutul izzati yaa ngi dégg ci jabarutu màggaayu yàlla wa shahadu dégg nga
naasuut wal malakut wal jabarut kaafatan fi bisaatil laahut mu ne su boobaa nga seedewaat itam naasuut ak malakut ak jabarut lépp dégg nga ci tënk nga sànn ko ci bisaawu dégg nga basaawu dégg nga laahut dégg nga laahutul azamati dégg nga ci laahutu màggaayu yàlla